daa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram mu jàppe la ab sëriñ nga mel ci moom ni ma mel ci nijaayam Lat Joor ma ne ko ba mu génn kon ba mu génnee fekk ma toog ci ab der di jàpp ma wàcc der ba jox ko ngir mu daaranti waaye nangu caa toog mu tàmbali di ma waxaat lu jëm ca loola ma ne ko xalaatumaa dem di fi wàcc ñi nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine mu ne ma waaw waaye lii aw naaru góor bu baax la maa la ko jox ma jël ko ngir maslaa ba mu demee fekk am na ñett ñu ko toppoon ñoo xam ne ku ci nekk amel na ko borub téeméer ma téye leen jaay lu fas wa ci ñetti téeméer séddale leen ko ñu sant lool sëriñ Mor nag radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ba sanc Mbàkke Kajoor 2 at la fa am làpp nelawuk sëriñ Mor ci atum junni ak ñetti téeméer mooy 1300 ci gàddaay gi tolloog atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk mooy 1880 ci atum tubaab la sëriñ Mor Anta Sali Kan làq radiyallahu taala anhu sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana radiyallahu taala anhu andi na ci Irwa un Nadim xëtu 2 ne sëriñ bi nee na ko bi sëriñ Mor di waaj ñëw na ci wetam bisub altine tari alquran ba mu mat mu door a làqu ci guddik talaata ga moo digle woon ñu rob ko ca déqale sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Mar Silla radiyallahu taala anhu moo ko jullee ba mu noppee jaal ko ñëpp gën a jagleel sëriñ bi ak jaal ngir ni mu meloon ci moom ne ko dama bëggoon bu nu jógee fii dem ca Lat Joor jaale ko xaritam bii ba xolam sedd wax ak moom ci yow mu teg la fa mu ko tegoon ba wax ja jeex sëriñ bi ne ko li nga wax ci ay kàddu ci jaale gi lépp lu rafet la yàlla na ci yàlla fay aw yiw waaye man dama dul dem ci buur yi mbooloo ma yéemu lool ci baat yooyu amoon na sax ca booba ñu jàpp ne am xelam daa des ca jamono boobee la defoon xasiida gi tàmbalee xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaida tugni kulla ma xiini di leen xamal ne moom du dem ci benn buur ngir àdduna te boroomam lay doyloo ci lépp bu soxlaa dara wala mu ragal dara ci moom lay dellu ba wax ji jeex dunduk sëriñ bi nag ginnaaw sëriñ Mor lépp ay jafe-jafe la ngir ñu bari xamuñu ak jubloom ba tax ñi ëpp ca nit ña wuuteeg moom it mu wuuteeg nit ñi lool waaye teewul muy jàngale na mu ko daan defee ak di yër téere yi ak di taalif ay téere yu jëm ci diine rawante naag tasawuf tàmbali ger ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar mooy 1302 ci gàddaay gi ci weeru ramadaan ca mujj ga la wax ña doon jàng ci moom képp ku fi jàng andi woon dellul fa nga nekkoon wala nga seet foo mën a mottalee ku bëgg li nu bëgg nag toogal tey déglu sunu ndigal ñu néew des fa ñu bari dem bokk na ca murid yi njëkk a topp ndigal loolu sëriñ Masamba Diop ak sëriñ Abdourahman Lo ak sëriñ Adama Gueye ak sëriñ Daaru Xasan Njaay radiyallahu taala anhum sëriñ bi nag bu nu seetloo ay mbindam dañuy gis ne atum asasin lay jàppe at mi tàmbali ab liggéeyam te moo di at mi sëñ Mor làqu ma ca topp xabiltali min asasin li bal sasin munabbihan fi zaaka amala sasi ba tey ab yaram ginnaaw boo jébbalee ci moom faaw mu wax la ba tey ab yaram gannaaw boo jébbalee ci moom faaw mu wax la looy def ci jëf yi te na ko boroomam xamale sëriñ bi ginnaaw neloog sëriñ Mor la ñëw Mbàkke Bawal ba ca atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent mooy 1304 mu sanc Daaru Salaam ngir moytu loru nit ñi ak seeni coow ba ca atum junni ak ñetti téeméer ak juróom mooy 1305 mu sanc Tuuba ngir mën a yar ñi mu àndal ginnaaw bi mu gisee jaxasoo bi di bari la amuk dogu ci dem Jolof loolu mi ngi am ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñaar mooy 1312 ci gàddaay gi tolloog 1895 ci atum tubaab ba mu sancee Mbàkke Baari itam mel ne ne ña nekk foofee dëppoowuñu ak moom ay mbir xamuñu itam li muy def waaye sëriñ bi moom fu mu toll du soppiku ci yàlla lay jëm di ci jëmloo ñu muy àndal mboolem ay dénkaaneem ak i waxam lenn génnu ci topp yàlla ak ragal ko ak xamle yoon wi ñuy jaar ba mën leen jamono yooyu la kenn wax tubaab bi ci moom luy waral ñu woo ko Ndar nee nañu sëriñ bi bind na ab bataaxel jox ko maam Cerno radiyallahu taala anhu ngir mu yët leen ko bataaxel bi itam la mu ca saxal moo di wuute gu mu wuuteeg ñoom ci lépp ak di leen xamal boppam ak i mbiram ngir ñu mën a xam ne keneen ku wax lu dul loolu day fen waaye moom bi muy yegg fekk nañu yebal ay ndaw ci sëriñ bi
moo tax ba muy dellu si fekk na sëriñ bi waaj ba taxaw ginnaaw ba mu amee ndigal ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ba muy tàmbalee nettali la ko wax luy xam le ne xam ne lépp ne ko njaboot gaa ngoogu ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak seen baay Cerno. loolu bisub gaaw la di ñeenti fan ci weeru safar atum jëy sasin moom lay nettali fii ci jazaawu shakuri atuuf i'lam ayyuha al aqu saalih kafaana allahu taala darara kulli taalih anni xarajtu yowma sabti rabia safar aama jëy sasin min addaari allati banaytuha fi ardi jolof baadama atanni barawatu amiri ndar alladi jara bayni wa baynahu ma jara min alxadar. nee na itam yonent bi moo ko defal kaaraange loo xam ne tax na jenn loon mënut a yegsi ci moom ba noppi ne ko demal bul ragal genn wóoradi. loolu moo nekk ci ñaari way yi wa jaala almuxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min addarar thumma lahu xaalamshi la taxsha algarar. sëriñ bi nee na ba mu génnee ma nga dajeeg ña ko doon jël si tundu jeewal ci waxtu tàkkusaan ba mu jullee ba sëlmal la dajeeg jaraaf ja am mbooloo wër ko. am na ca biir mbooloo ma koo xam ne siyaare ko moo ko taxoon a jóg te moo di sëriñ Omar ñaan radiallahu taala anhu sëriñub nguññuro ñaan. nee na mu wëlbati jëmmam jëmee ko ci boromam jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ngir jëmm yàlla mi nga xam ne noon bu mu daaneel mu daanu. si tuut mu génn jëm ci wet yooyee ngir fanaan fa sëriñ bi moom fanaan foofe ak ñamu àndal. loolu moo nekk nii ci jazaaw shakur atuuf xëtu ñaar ci diiwaan bi ma yor. walaqiitu wadirahu alladi jamaa jeyshahu ila tilka addaar almamniya liltaallumi waltaalim ashiyata dalika alyawmi fi mawdicin yuxaalu lahu jeewal wa tafaaraqna bacda liqaa'ina biidni illahi taala alalim wa bittu hunaalika laylata al ahadi biidni man huwa allahu taala al ahad. ba tey loolu lay nettali ci way yi wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju saaru maa naxwa alwadiri musricin wa cinda waqti alcasri sallu xaashicin wa baadama laaqaahu dalika alwadir wa xawlahu aljeyshu wa fihim man yazuur wajjaha wajhahu ila allahi alkarim duna alwadiri liyanaala maa yarum mubasmilan xamsiina za tadarruci limammati yakbit aduwan yusraci wa xaraja alwadiru musrican ila xaajatihi wa baata samma zaila. ba mu xëyee la wuti kokki dëkkub sëriñ Moxtaar Numbe Jóob radiallahu taala anhu mi nga xam ne moo doonoon njiitul jamonoom ci yàlla ak yonent bi salallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. foofee la yendu fa la tàmbalee way asmaau ahli badrin radiallahu taala anhum. loolu moo nekk nii ci jazaawu shakur. wartaxaltu minhu baada salaati subhi wa ana yowma idin atlu alqur'ana wa usalli ala manissalaatu alayhi ajallu rabh wa xiltu fi lxaryati almusammaati bi kokki daari cheikh almuxtaar alladi kaana fi zamanihi sayida kulli man kaana fi ummati sayidina muhammadin almuxtaar fi ardillahi taala kajoor alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man yakfiini kulla man yajur. واشتغلت في ذلك اليوم بنظم أسماء أهل بدر عليهم رضوان من بهم كفاني كل ذي غدر وبالصلاة والتسليم على سيدنا ومولانا محمد المفرج الكروب من لم يذل بحر الندى وليسا في الحروب عليه بآله وصحبه سلام من غنيت به عن الأرباب كما غنيت به صلى الله تعالى عليه وسلم وبارك عن الأسباب. ginnaaw ba mu julleegee la jóge kokki jëm Luga ci aw fas la war booba mi ngi wiccal am ndox yëg na Luga njëkk fajar tuuti fa la yendoo jàng alquran ak di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. waxtu tàkkusaan ba mu jullee ca gaar ba la dugg saxaar wuti Ndar. ba mu duggee ca biir saxaar ga am na sàbbaal yu mu doon sàbbaal ngir sant leen yàlla tabaraka wa taala. loolu moo nekk nii ci jazaaw shakuril atuuf. wa saraytu min tilka alxaryati almubarakati maa kasirin min annaasi wa ka anni saraytu bila musharaka wa wasalna xubayla alfajri ila alqaryati almusamma biluga wa ana fi tilka alleylati mimman ala allahi taala wahdahu raka wa xilna fiha wa ana atlu xayra aldikr wa usalli ala man bijaahihi kufiitu kulla makr
wa ruxtu minha wa sallaytu salaata al asri inda safinati al bar li wajhi llahi tabaraka